suñu benn yoon la duñ liggéey maam mooy li ma doon wax sànq nañu fexe gëstu ñaareel bi mooy suñu xel dañ koy utiliser bu ñu kenn fooye bëri ñu sos yoon bi te waxoon ñu li ñu mën a jëriñoo moo ko gën sëñ bi daa wax ni damaa gis ñoo xamante ne mën nañu tuddoo te ñu ngi riir dégg man safar te kenn mënu leen tere def ko te kenn mënu leen tey tere yekk daal ne te mën nañu tuddoo kon sëñ bi na ko ñu def bu ñu waroo beneen bi des mu wax ni loolu ndénkaan bi mu defoon sëñ Massamba loolu moom si dani ko bu suñu jamono dina gis koo xamante ne day gis ku yor sama sant bi gis ko fenn daal di toog am mbaxaneem raam jëm ci moom lamb jibaam jox ko li mu yor daal ne ko gis nga kooku mu ko defal noonu nga xam ni sama sant sax la yor te ma tew ko daal ne ko jëpp jooju ko waa di defal mu ngi mel ni ku fekkoon ay xërëm mu leen di jàmm ci suñu du suñu mbaxaneem raam jëm ci ko daal ne ko addiye jim ci joxe mu ngi mel ni ku fekkoon ñuy sabar mu jël alalam jox la te loolu bu ñu ci dénkaan yi suñ tubaab moo ko dénkoon suñu sàmm buñ ci dénkaan kon day mel ni ba ci ki ngay jox addiye sax war nga ko xool ndax suñ def addiye bi fa la soxal dem boo ko joxee mu def ko ci ay oto ay kër ak ay soxna loolu bu sa dëddu àdduna ci weer bi fa kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon sëriñ bi loolu mooy li nga xamante ni moom la woote kon buñ demee ci dëkk ba ñu wormaal dëkk bi ndax nga wax ne ku màggal bisu fukkeem ba di xaar nga aj nga umra nga am nga yoon moom mu wax ne wa hajjatan liman bi du otin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada kon daa wax ne ku ko def la nga war a sàmmante nga sàmmante moom loolu ko aj màkka lañ lay defal waaye daa xam ne fu mu teg moom loolu yeddeel lay doon yarangal lay doon ëllëg yowmal qiyaama dëkk la boo xam ne kenn du ko ko kon loolu niñ ko bàyyi xel ndax suñ boroom li muy dénkaane ci aj màkka am na ñu mu wax daa njëkk a tere doo ko dégg daa tàmbalee ci wala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj doo ko wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa buñ lay wax nag wa tazawwadu la ñu tàmbalee waaye daa am lu mu tere rafas mooy dem ba ay góor ak jigéen di jaxasoo di waxtaan di tàppante loolu ñu ko tere biir màkk ba wàcc bi fusuuq mooy dem ci kàccoor bépp jëf saay-saay dem ko di jëw dem ko di sàcc dem ko di def loo war a def loolu dañ ko faa tere jidaal mooy dem ko di xuloo di xeex di tongoo di téesante dañ ko faa tere te dañoo wax ni waxajjatan maanaam sëñ bi daal mel ni yool woowu la ñuy wutal kon loolu ñu tere kon màkka tere nañ ko RFI doo sa soxna si donc ko tuddee soxna sax xamul mu ko mën a tuddee doo te yaa ko jox mu xot bàyyi ko mu màggal nga màggal ngeen ñëwee Dakar xool lu ngeen surtout am nañu ci gën a yàpp maa ngi buntu barabu sëñ Saali maa ngi buntu kër sëñ Saali lu ma yéem la ak sëñ Saali ñu ngi dimbali lu ma yéem Touba ëpp naa ko wallahi ëpp naa ko maanaam sëñ bi sëñ Touba dañ ko defal koo xam ne kenn mënu koo rey waaye moom daa fi lam am fu maanaam ñu fit bi maanaam waxul sax waxul sax comme li mu doon wax ni li am mooy li mat a def li mat ko def ak li ko def wax ni mooy yàlla da koo ko def nga xam ne ñu ko waxee suuf sa mu ko ratoon da koo baxas ñun ñu dem ay ndaje góor ak jigéen te ces derniers temps su gën a bëri loolu moo jaaxal beneen ñu def mooy ñu denc ci barab yi nga xam da nga faa waroon def mu war laa dool ci yàlla nga xam yàlla màggam gi ñii liñ leen doon tuddee ñu ne la fii lañ leen def ngay sàkku barke nga dégg sax koo xam ne danaa la man du ma jullit damaa amoon jafe-jafe am doom ñëw barabu sëñ Fallou ñaan ko fa mu am nga xam ne barabu barke la ak Touba fa mu ne nga dem fa yow taloo dara lu dul sinab nga xam ne yow fàtte nga niñ ko dee te sinab yi man li ma gën a jaaxal mooy ñun suñ biir ñooy naxante de ñun ñëpp a màggane ñun sinab dugal ko koy nax kenn ngay nax moo tax loolu nañ ko bàyyi xel falaa rafasa wala bu suuxa buñ fa dem surtout léegi ak politique
Ousmane Sonko Macky Sall loolu buñ suñ ginnaaw kii wàcce na ci toog maanaam buñ demee buñ gis ma lekk sëñ bi nekk yi téye maanaam tënk suñ bopp ne ñun ci sëñ bi rek dañuy toog bu fan yi ñu fi nekk ku ko mënul nga passaat ni bisi ko mënul passaat ni bisi moo gën bul yàqal sa bopp ndax foofu dañ faa war a sete wala ji daala bu fa kenn dem di xuloo di ko tongo sëñ bi ko la tooñ sax da lay wóor ni moo la tooñ nga ne ko sëñ bi baal ma de man maa warul woon jaar wala maa warul woon toog sëñ bi yow nit bu ngeen waree xeex mu ñëw def ba si la nga tëdd fu mu lay dóoree boo tëddee ne ko baal du la dóor